باقيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Gumba Diaw from Apprendre des langues en Wolof. For today's lesson, we are going to see what we call profession and jobs in English. Salut les gars, j'espère que yéen nañ ci jàmm baax a baax da leen jàmm baax a baax ci seen njàngum anglais. Tey mooy genre benn leçon vocabulaire, donc ñu waxee métier yi wala profession yi nga xam moo am ci. Donc ni ñu waxee maanaam boo bëggee wax médecin wala docteur noo koy waxee ci anglais loolu lañ bëgg a ñëw yéen tey ok. Donc tout d'abord di leen wax rek di leen baal wax di ñaan yàlla ngeen baal ñu di ñaan borom bi mu boole ñu baal ok di ñaan rek suñu borom may ñu fekk tal ñu fekk ko déwén suñu borom nangul ñu suñuy koor ak suñu jaam yàlla. Ginnaaw loolu di leen wax ngeen jox ma ndéwénal nag ok ngeen jox ma ndéwénal te yaakaar naa ab youtubeur moom jox ko ndéwénal yow mën na quoi. Donc li ngay def rek mooy tout simplement abonner ok liker et partager donc c'est tout hein, that's it. Ok guys, let's jump right in. bi njëkk am mooy job comme yi nga xam ne job wala job ça dépend emploi wala travail. Job mooy liggéey liggéey mihna wala amal wala profession ba mooy profession rek ci français anglais ñoo bokk même ni ñu koy bindee donc métier mihna wala wazifa profession. bi topp mooy boo bëggee laaj ne ko lan ngay def maanaam ci lan ngay liggéey ci lan ngay yëngu ci àdduna boobaa da nga naan ko what do you do for a living. What do you do for a living? What do you do for a living? Lan ngay def maanaam ci lan ngay liggéey ci lan ngay yëngatu pour gagner ci xaalis ci lan ngay yëngu daal pour tedd ci maanaam what do you do for a living ok. Donc mën na toll ne I am a teacher wala am a teacher man jàngalekat la enseignant ana mudarris ok. I'm a teacher bi topp mooy I'm a taxi driver man chauffeur taxi la I'm a taxi driver ok. Je suis chauffeur de taxi wala ana saiqu taxi I'm a taxi driver. bi topp mooy I'm a tailor moom mooy tailleur xayaat I'm a tailor ok. bi topp mooy farmer moom mooy baykat ok agriculture falaax farmer. bi ci topp mooy lawyer moom mooy avocat wala avocate ok mooy avocat moo xam góor wala jigéen lépp lawyer donc w bi di nga ko liiraale ok it is silent lawyer ok. Next one mooy basketball player comme yi nga xamee basketteur laa'ib kurot sala basketball player. bi topp mooy butcher mooy boucher quoi jaaykatu yàpp. bi topp mooy baker moom mooy defar ko mburu ok boulanger wala xabaz baker. bi topp mooy singer moom mooy waykat ok chanteur mughanni singer. Next one barber moom mooy watkat mooy kiy wat ku jógee da góor gi loolu lañ koy wax barber coiffeur xalaaq barber. plutôt mooy dentist moom mooy médecin bi dem ci wàllum bëñ rek ki faj bëñ mooy dentiste tabibu asnaan dentist ok. bi topp mooy writer moom mooy bindkat moo xam góor wala jigéen la boobaa anglais yépp bindkat ok. écrivain katiba wala katib wala écrivain ba tey writer comme ni nga gisee soxna Mariama Ba yàlla ko yàlla yërëm ab bindkat la woon ok. writer donc w bi dañ ko liiraale on dit pas writer ok writer. bi topp mooy football player ok mooy footballeur comme ni nga ko gisee Sadio Mané. bi mooy deputy moom mooy député comme yi nga xamee rek naayib barlamaani
deputy. bi topp mooy carpenter carpenter moom mooy menuisier quoi najjar menuisier bois ok carpenter bi topp mooy blacksmith mooy tëgg mooy tëgg ñuy liggéey ci wàllum weñ ak yooyu forgeron haddad blacksmith ok next one mooy business woman mooy femme d'affaires ok femme d'affaires jigéen koo xam ne si def ci wàllum moo xam kii femme d'affaires daal comme ni nga xamee sayyidat amal tëb mooy businessman mooy rajul amal homme d'affaires comme ni nga gisee Cheikh Amar mi comme ni nga xam homme d'affaires la donc businessman ok bi topp mooy computer scientist mooy informaticien computer koo xam ne si xelam dafa màcc ci wàllum informatique ok computer scientist bu dee computer da moom mooy ordinateur ci anglais computer mais scientist boo ko boole rek moo la jox tur bi donc computer scientist bi topp mooy journaliste moom mooy journaliste bi topp mooy judge moom mooy juge xaadi ok judge comme suñu Keba Mbay mi yàlla ko yàlla yërëm moom juge la woon ok judge bi topp mooy mason ok mason mooy maçon ok mason bi topp moom mayor ok mayor moom mooy maire Omda maire comme maire de Dakar maire de Koki maire de Louga ok maire de Touba yi demee noonu mayor bi topp mooy docteur wala docteur loo ci dir baax docteur moom mooy médecin tabib bi topp mooy ministre mooy ministre wazir ministre bi topp mooy fisherman moom mooy kii ñu ko wax nappkat daal ok nappkatu jën pêcheur soyaadu samak fisherman fish bu dee fish donc fish moom mooy jën quoi comme yi nga xamee donc fisherman mooy ki liggéey ci wàllum napp jën ku nappkat fisherman mooy olof yaakaar naa mooy moola donc fisherman bi topp mooy trader moom mooy commerçant tajir trader bi topp moom pilot moom mooy pilote ok tayaara pilot kuy dawal avion pilot bi topp mooy plomber ok plomber mooy plombier ci liggéey ci wàllum robinet bagage yooyu quoi plomber bi topp mooy policeman mooy policier shorty policeman bi topp mooy midwife mooy sage-femme ok jigéen ñi bu ëmbee kooku di leen lijjanti mooy anglais mooy midwife bi topp mooy scientist mooy scientifique ok scientist bi topp mooy soldier moom mooy soldat ok soldat jundi soldier bi topp mooy waiter moom mooy boo demee restaurant ñoo ñu fa liggéey góor ña ku dee góor moom lañu wax waiter mooy serveur arab naan ko naadil waiter bu dee ku jigéen mooy waitress mooy serveuse naadila waitress topp mooy translator bu mooy traductrice kuy traduire moo xam góor wala ci anglais yaa ngi ko translator ok mutarjima wala mutarjim ok bi topp moom salesman mooy jaaykat ok des fois bu leen demee ci boutique wala marché moo xam supermarché wala demee noonu ki leen di won bagage yeeg mooy jaaykat rek bu dee góor ñaa ngi ko salesman bu dee jigéen mooy saleswoman bi topp mooy firefighter mooy sapeur pompier firefighter
bu dee fire donc moom mooy wàllum lakk tàkk-tàkk wala lakk-lakk la naan fire. donc firefighter moom mooy maanaam ñi xeex ak wàllum tàkk-tàkk daal bu ko firi da nga naan fire moom mooy tàkk-tàkk, fighter moom mooy xeexkat. donc firefighter mu jox la sapeur pompier. next one mooy wrestler. wrestler moom mooy bërekat, lutteur, musaari'. donc lu ma gisee Modou Lo, ok, Balla Gaye, etc. wrestler donc du verbe di ngeen ko liiraale on dit pas wrestler. ok, wrestler. ok gars yi xam naa kon la moo doon leçon tay bi di am yaakaar baax a baax di am na solo. donc di leen wax rek continuer di abonné seen chaîne bi di apprendre daal leen en wolof. bu leen ko defee di ngeen tardé benn yoon. bu leen fàtte ndewenal yi ndewenal li ñu waxoon ci début bu leen ko fàtte. ok guys, thank you all for listening. God bless you and see you next time inshallah. Take care, bye.